mi ngi tukkee ci njabootu Cheikh Mouhamadou Diarra Maam Mor Diarra di xalifaam di Serigne Abdoulahi Mbacké yàllaay buur tànn délégation bii ñu tukkee ca njaboot ga ñu ñëw ngir teew si ci fii fi Daaru Xuddus ngir wone si faale ak safoo ak yëg goo xam ne firndeel na waa kër gi ne la ñu wax naan ku la safoo faale ko def nañ ci lu kawe njort ci ni délégation bi tënkoo ndax Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Cheikh Penda Bouyo moo ko jiite ànd ak sëñ Jili Mbacké Lappé moom sëñ Abdou Latif borom penc mi di Cheikh Mouhamadou Moustapha am na lu mu waxal boppam ci bàyyi boppam boobu yi di bàyyi tëxam boobu yi muy wax ji yéeme joo xam ne moo ko waxal boppam keroog ba góor gu tedd googee delloo ca boroomam wala si arsa al Cheikh Mor Diarra bi nafsihi lu mu ko wax Cheikh Moussa nee na ko inna raziyata fi lbariyati kulliha faqdu limaami alalmaci alfaa'iqi xawsu alaramili waddicaafi jamiicihim fi cusrin aw yusrin liwajhi raaziqi jamaca almafaaxira walculaa mushabba xatta shaaba minhu bacdu suudu mafaarixi ci tënk nee na Baay Mouhamadou Diarra di mooy waamew bindeef yi te mooy xawsul wara mooy xettalik bindeef yi di seenu waame rawatina way lompañ yi ñépp ci bu jamono naqaree ak bu jamono neexee nee na sunu waajur sëñ Mor Diarra mboolem luy mafaaxir lu ñu war a puukarewoo ci diine ak ci àdduna ak ci kawe moom la yàlla def ci moom diiru ba muy ndaw ba muy màggat akrim bi ciy kii ka tedd nee na kenn la woon ci diine rukkunun tahaddama baadama xat kaana mawan li shaji wal waamixi nee na Baay Mouhamadou Diarra kenn diine la woon gannaaw ba mu nekkee wéeruwaay ak laqwaayu képp ku jàq ak képp ku tiit ak ku ñàkk nee na sëñ Mor Diarra nekkoon na séeru sa wéeruwaay ba pare nekkoon kenn bu rëy ci diine boo xam ne tey jii mu wàcc ab liggéey diine yëg na ne ñàkk na ab keno nee na rusun usiba bihi lwara anna lahum min baadihi salwaanu bi anhum bi ma baxi cey demam gii dey musiba la ci jamono musiba la ci mbindeef yi musiba la ci jullit ñi ndax day soxla woon nañ ko lool ci seen diggante waaye yàlla na ko yàlla fayal raw doom ba yàlla na fa yàlla sotti niiri ngërëm niiri leer niiri barke yàlla na ko yàlla fayal gudd na lool Cheikh Moustapha da ci wax la mu yëg diggante mag baayam bu tedd bii nga xam ne moom la ñu jagleel guddi gi fii ci këram gii tey kër doomam ji mel ne délégation fa Mbàkke mu sëñ Mudu Roqaya ñëw na tabaarakallah man nag li ma gën a yéem ci sang bu tedd boobu di sunu maam ju tedd ji di sunu yaakaar jooji mooy ar rida bi nga xam ne am na ko ndax li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan ci sunu borom wax Maam Mor Diarra séddu na ci lu rëy rida bi fi'lil xaalixi wa bi xadaa'ihi fi shaqiiqihi li shaykhina alxadim ndax ni yàlla def mbokkam mi mu bokkal ndey ak baay muy magam sunu borom def ko nii mu ko def sëñ Mor Diarra rida ni mu gërëm loo jëf ji jëfi yàlla ji loolu mooy li ma gën a yéem ci sëñ Mor Diarra yaakaar naa histoire doomu aadama ak adduna ak islam ak nit ñu baax buñ ci doon seet di ko settantal moom dana ci jël drapeau boo xam ne ci googu wet du ci am misaal du ci am ndend jël na drapeau rida ci gërëm loo dogal suñu borom lu jafe-jafe nag ci ko bokkal ndey ak baay mag ko ba pare yàlla def ko nii nga jàppe ko noona loola joxe na ci misaal moo xam ne mooy al masalul a'la misaal mu rëy
rahim barakat Cheikhul Khadim mbokki taalibe yi sang si ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di rafetlu jataay bi fa tabarakallah di sant sun borom tabaraka wa taala ci bim nu mayee jataay bi ñu doon sàkku nga xam ni moo taxoon nu nisar ko sun borom defal na ci lu kawe njort te it am nañ ko ci nin ko bëggee woon ndax jataayub dundal ak bokk la jataayub fàttaliku la ndax danoo gis jamono andil nu loo xamante ni nii kenn ku nekk ne gis na ni lu baaxut la kenn ku ne gis na ni itam ni lu doy kiimaan la ndax dañuy gis ci biir dëkk bi nga xamante ni nii boroom jaamu yàlla taxoon mu sanc ko su làmb amee bu mbër daanoo day mel ni arène bi ci biir dëkk bi la ne te gone yi yuuxaloo suñu xamee mbër ma ci image lañ ko xam waaye xamuñu jëmmam kon dafay mel ni nun noo leen wanut li nu am suñ leen ko wanoon seenum xel du ne ca loola te jumtukaay yiñ koy wane ñi ñuy tuddi seeni borom ñëpp ay jullit lañ kon am na lu des ci lu nu war a taxawee ci wan leen nag mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon démb ba indi lislaam ji fii mu ñëw mu bokk ci nag jëmm ji nga xamante ni moom lañ doon waxtaane tey muy sëñ Mor Jaara man damay wax ni sëñ Mor Anta Sali ci boppam la sunam benn jëm kaw nee na dana ca am koo xamante ni soo toogoon ci mbooloo boo sañoon du waaxu mukk wut si la ñu di kii yaa ko jur ba mu des jëmm ji di sëñ Mor Anta Sali te du doon lu ñu wax jamono moo ko prouvé wan ni li mu am lépp baax te fiir na jëm mooy Cheikh Mouhamadul Lamine ibnu Cheikhul Khadim wax na ceeg sëriñ bi benn bés ni ko ndey sant naa yàlla bu baax a baax sëriñ bi daniirlu ko mu waxaat ko sëriñ bi daniirlu ko ca ñetteel ba sëriñ bu mag bi ni ko ci lan mu ni ko waajur ci lan la sant yàlla mu ni ko waajur bi nu suñ borom jox noo la gën waajur sëñ Tuubaa ni ko déedéet da ngeen ni nekk ba seen baay am doom ji mel ni ci saa baay am bu boobaa lay door a nangu da ngeen di xaar ba seen baay am doom ji toll mel ni ci saa baay am ci lay nangu ni kon noo ko gën waajur kon dañ gis ni sëñ Mor Anta Sali ci boppam moom la suñ borom defal loo xamante ni bëriwut ku mu ko defal ñemewu maa wax ni defaloo ko kenn waaye bëriwut ñu mu ko defal mooy amuk njaboot ñëpp baax kii nag da ci doon modèle boo xamante ni fa tabarakallah ndax li tax moo doon modèle mooy bu ñu xoolee taaw yi sëñ Tuubaa yi nga xamante ni ba léegi jamono dabagu leen ba léegi benn école génneegut élèves yu mel noonu ci moom lañ jaare ndax la tax sëriñ bi ni nañuy barkeelu ci njàngum sëñ Mor Jaara kon am na lu mu bëggoon ca fondation bu ñu jógaale ko muy ngor ak jom te ngor ak jom niñ ko déggee bokkut ak ni ko jamono di firee bokkut ak ni ko mag ñi doon dundee ndax ñun suñ ngor mooy fexe ba duñ ñaaw suñ diggante ak nit ñi mag ñi niñ ko déggee woon mooy fexe ba duñ ñaaw seen diggante ak seen borom suñ jom mooy mooy nangoo liggéey mag ñi seen jom mooy nangoo jaamu yàlla foofu moo taxoon coono yi ñu doon tegoo ci jaamu yàlla ñu doon ko tegoo ñun suñ ngóor a gépp ci liggéey lañ ko teg ak wutub dem yópp lañ jàpp ni kooku moo am jom kooku toujours moom la ñuy tàgg suñ ngor yi mooy fexe ba duñ ñaaw ci suñ diggante te loolu coono la boo xamante ni amul ak mucc moo taxoon mag ñi wan loolu lépp gannaaw waaye seen ngor moo doon fexe ba duñ ñaaw seen digg ak seen borom seen jom mooy fexe ba waxtu wu ci ne ñuy kër yi jëm ci seen borom loolu moo leen mayoon ndam li nu am sëñ Mor nag taxawaay bi mu taxaw ci njabootuk Cheikhul Khadim goog yi nga xamante ni ñoo jëkk a jaar ci loxoom te damay wax ni ba léegi jamono dabagu leen Cheikh Ibra Fall itam daf daan wax ni cey li ci néegul soxna jaara bi kon ab denc ca ne woon boo xamante ni suñ borom rek moo xam lam ci dafañ kër gi itam yàgg ko bàyyi xel bu baax a baax ndax damay wax ni kër boo ci amee aw turandoo sedd nga ca la fa gën ndax ndawee kër ga ñooy meññatum ëllëg ñooy taxawee kër ga bu ëllëgee te ku gis turandoo bi mu am fii doo laajte nu turandoowu mel da nga ca mën a sukkandiku xam ne luñ la ca wax da ngay wut loo ca dolli waaye du ko yées
loola sëñ Mbàkke Madina dana ko prouvé bu baax a baax te damay wax ni képp ku la tudde doom bëggul nga faatu ndax bëgg na waxtu wu ci ne mu lay fàttali kon nun mel na ni ci sunuy leçon bokk na ci fàttali ko dunduk sëñ Mor Jaara ndax ni sëñ Mbàkke Madina demee ci ñun loola taxawaay la bu baax a baax waaye jataay bi liñ ci jubloon rek mooy lu dundal bokk gi te ak bokk li koy dundal mooy suuxat toolub dër muy tànk ak loxo mooy suuxat toolub dër mooy suuxat ak bokk mooy jóg di demlante di fekklante ak joxlante teraanga nag boo ko waxee nit ñi defee ni am la wala jox la te fekk déedéet du jox nit ki da nga koy xamal li mu doon xamal ko ni mu war a taxawee fàttali ko li doon am démb ndax gis nañu génération bi loolu rek moo leen manqué ndax lecture générale boo koy def ci yoon wi dafay mel ni danoo jekki-jekki tase waaye amut lu nu lëkkale ci démb te dañuy wax ni bokk gi moo fi jiitu lislaam ji moo fi jiitu tarixa bi kon bokk gi suñu borom mi ko def daa bëggoon ñu dundal ko daa bëggoon ñu segg ko te sëñ Mor Jaara bokkoon na ci ñi nga xamante ne ni daan nañ sàmm biir bokk gi amoon ci vision bu sori boo xamante ne ni xamoon nañ ni jamono dana nax te yu bare bari dana ci dugg loo bokku ci ndax am na ay bayti wala fa yoo xam ne moo ko doon mu ne billaahi suñ daara ji gis naa ci ab raax boo xam ne suñ jiw wi moo ko nar a raax bu ëllëgee nooy xara jur buuse karaama jeex teraa nga jóg ci suuf si kon amoon na vision bu sori ci nëx yi nga xamante ni mi ngi dikk jamono ci kanam te loolu rek moo ko indi kon loolu jataay yi baax na ci torop ci ndaw ñu mel ni nun ñu fàttaliwaat foofii nga xamante ne ni fi la mag ñi jaaroon ndax dama doon wax ni dunduk sëñ Mor Jaara buñ ko doon nettali dafay mel ni dafa lëkkaayoo piisi perkaal xuus ci géeju deret ba jàll te dara tisu loolu dund gu sell la goo xamante ne ni war nañ koy fàttali waxtu wu ci ne di sant yàlla bu baax a baax itam ci délégation bi ni mu toll fa tabarakallah léegi rek laa koy xool ci sëñ Bay sëñ Seexuna Mbàkke moom sëñ Cheikh Penda ndax bu ñu xoolee sëñ Penda Buye moom yi nga xam ne Penda Buye ba Ibrahima Penda Buye mi ko jur Penda Buye ma ko jur Njaga Isaa ko jur kon seen lépp kër gi la kon mel na ni menn moom bu ñëwoon mën naa wax ci turu kër gi mën naa doon tamit délégation bi te it wóor na ma noonu mu demee ci biir bokk ñeneen ñi ci des ci biir it noonu rek lañ ci demee kon bokk démb la goo xam ne mag ñi dañ ko doon sàmm muy royaat muy bokk goo xamante ne ni fa tabaarakalla gu suñu borom barkeel la te dañ ko war di dox di ko wax di ko fésal ba ndaw ñi di ko xam ndax damay wax ni toujours buñ doon waxtaanee kilifa yi li ñu bokk yàqkat yi duñ am fuñ jaar ba mën a yàq ndax sëñ Cheikh daf daan wax ni kër ñett a fa nekk nit ak i bokkam teel bi buy jël si ndigal nit ku ñëw ngir defar addunaam nee na kër kilifa goo dem ñett ñii rek ñoo fa nekk ay bokk teel bi buy jël si ndigal ku ñëw ngir defar addunaam bokk yi nañu waxtaane bokk gi di ko ñag te bañ caa yaatal ku ci bokkul teel bi bii déglu ndigal nee na toog déglu ndigal saa yu ndigal di ko jëm si ci moom des na ko jox ndax loola rek lañ seq ak moom ki ñëw ngir defar addunaam nag dara si teelu ko lu dul defar addunaam moom bokk ga ñoru ko dara ñoru ko ci defar addunaam rek ko ci ñor yooyu itam sëriñ si dañ ko war a xàmmee ndax bu ñu xàmmee ñett yi rek lépp dana jag te mel na ni ñàkk xàmmee ñett yi rek moo tax lu bare bari di yàqu moo tax fa tabarakallah ñu ngi bég ci jataay bi bu baax a baax di jéggulu jataay bi xaw naa guddi waaye lépp njariñ la te fa tabarakallah ñu ngi leen di sant di ñaan suñu borom doon leen sàmm defal leen tawfiq ba li ngeen yéene suñu borom def ci lu kawe njot ñoo ngi leen di bégge waxtu wu ci nekk di leen déglu ndax toujours damay wax ni taalibe yi moom duñ doon xalifa général de Mouride waaye xam nañ nag nu yoon wi war a doxe ni yoon wi war a doxe moom xam nañ ko ginnaaw xam nañ ko nag la ñuy dimbali ci seen diggante ak yoon mooy toujours ngeen di dimbali ci luy sàmm sunu pas-pas ba du yàq ndax noonu pas-pas rek moo nu boole ak sëñ bi pas-pas boobee nag képp ku nu koy sàmmale jàpp nañ la fonk nañ la tey ñoo ngi lay bàyyi xel bu baax a baax waaye képp koo xamante ne nii yaa nga ca waneen yoon woo xamante ne nii suñ ca xoolee suñ pas-pas dana dengi wax dëgg yàlla loolu du nu neex ndax nun pas-pas rek lañ am te loolu mooy li Sëriñ Tuubaa doon wax ni képp koo xam ne dees na la tudd di ma tudd yaa xam noo mën a doon ci man te su nit jógoon di ma seet si su yemee ci yow duma ko jaral agsi ndax saw melokaat sëriñ bi nee na doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko maag yow te loola mooy lii yàq pas-pasu taalibe yi te taalibe yi pas-pas rek lañ am seen digg ak sëñ bi pas-pas boobu nag faw lu koy feddali di ko suuxat loola mooy li gën ci ñun te loola la ñuy taamu su ko defee loolu itam ñu ngi ciy sant bu baax a baax di leen ci gërëm ndax waxtu wu ci ne la banki tànk bankutum xel te ay bët la ñor te am nañu xel te it dañ nañu réer ci xamee araf xam nañ ku tege ci aw yoon ak ku tege ci yoon loolu itam ñoo ngi ciy sant njaboot gi bu baax a baax di leen ci ñaanal tawfiq wa salaamu aleykum. yaakaar naa sëñ bi kon dama lay jox micro bi te nga jàll ci koo xam na bismillah.
ñoo ngi jiital sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Seyxuna Xaadimu Rasuul di njukkalit mbokkam ma sëñ Momar moom soxna Jaara ñoo ngi nuyu njaboot gépp ci turu sëriñ Abdullahi Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Maam Mor moom soxna Jaara di jot li itam mbégteem ak mbégte njaboot gépp ci jëf ju rafet ji nga xam ne yàlla sa borom dogal na ngeen jëf ko ndax dama wax ni jëf ji sëriñ bi dafa wax ne jëlale na xam gi nga xam ne danañ ko ci jëlee ci lu ñu war a xam ci mag ñu baax ñooñee waaye mbokk gi nga xam ne dañoo war waxtu nekk ñu koy dundal te mu dem ba mel ni na ko mag ñi daan dundale mënatee su ko ndax jamono ko laajatul ba tax na ci lu mel nii rekk lañ mën a dundale mbokk googu ndax ñun kat ba ñuy xàmmeeku dañu daan gis kilifa yi di war ay fas bu yàgg yàgg ba ñu demee it ba ay oto am ñuy jël ay oto di yendu ji ak a fanaan ci seeni mbokk kilifa gu nekk ñu dem ci moom buñ demee ci moom yendoog moom ñaare sax bu fekkee ne ay kilifa yu dëkk ci àll bi la te seeni dëkkandoo seeni dëkkin jegeñoo da nga daan gis kilifa gu jóge fii dem ba ci kenn ka bu fa jógee ànd ak moom dem ca ka ca des mu doonoon doxin wu rafet woo xam ne mag ñaa ngi ko daan dox kon suñ demee ba jamono xat ak nii mu mel moom jamono ba xañ ñu loola it lu mel nii nga xam ne tey moom ngeen def yéen njabootu Cheikh Moustapha al Karim jëf la joo xam ne rafet na lool te dana dekkal lu baree bari waaye nag su fekkee ne kër gi dañoo def lu mel noonu yaakaar naa du doon luy jaaxal ñu baree bari ndax kat Cheikh Moustapha al Karim mu baax moomee bi Seyxuna Xaadimu Rasuul nammee dem ci boroomam su xamutoon ci moom qualité yu toll ni yii nga xam ne moo nekk ci moom mu war koo wuutu ci kaw suuf defar lépp te dara du yàqu su fekkoon ne su ko fi bàyyee loolee du ko matale kon sëriñ bi du ko fi baax kon sëriñ bi ko tànnal boppam moo ñu njëkkoon a xam Cheikh Moustapha al Karim ba tax mu tànnal ko boppam bàyyi ko fi mu nekk feek ay waajuram nekk feeki rakkam nekk feeki mbokkam nekk feek seex si waaye kenn ku ci nekk mu jaar ak yow ci jaarin woo xamante ne bii rafetlu nga ko ba ñëpp topp ko ànd ak moom liggéey sëriñ Tuubaa bi di dox kon kooku dafa am lum liggéeyal yoon wi loo xamante ne bii su fekkee ne njabootam dañu lu mel nii ngir dajalewaat boole mbokk yi tàmbalee ko ci fii nga xam ne mooy bunt bi di kër Maam Mor moom soxna Jaara ñépp xam ni mu demee ak Serigne Touba rafetal ko Serigne Touba rafetal ko su fekkee ne da ngeen a tàmbali lu mel noonu def ko kon dafay mel ni la Serigne bi bàyyi woon ginnaawam Cheikh Moustapha mu defaral ko ginnaawam ba tey ca loola ngeen nekk kon lii du doon mbett ci ñun ci bu ngeen taxawalee taxawaay bu mel nii ngir defar mbokk gi kon yàlla na leen ci yàlla sa borom dimbale ci daraje yonent bi barke Xaadimul Moustapha sant nañ leen cant goo xamante ne bii sëriñ bi nee na am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem ndax Cheikh Moustapha yaakaar nañu ne njabootu sëriñ Tuubaa kenn kuñ ci yëngal daraam wooñu ca war nañoo sawar ngir jóg wuy si ca ba tax na amul am saarit ci kër sëriñ Tuubaa waaye Cheikh Moustapha mii dafa am lu mu am ci sëriñ bi loo xamante ne bii mën nañu ne suñu ko dee seet tàmbuleewul ci moom waaye ma nga tàmbale ci soxna Aminta Lo ndax damay wax waxtu wu nekk ne bisub soxna Aminta Lo ba woon ca Daaru Salaam
su fekkonte ne bii tontoo wutoon noonu Serigne Touba te nangul ko lam ko nanguloon kon Serigne Touba yoonu géejam gii du am te yoonu géej gii lu fi am ginnaawam moo doon tiraangay yoonu murit kon koo xam ne kii moo ñu may lu mel noonu moom lañ war a njëkk a sant te lu ab murit am ci yoonu murit war na koo sant soxna Aminta Lo waaye bu ko sante soxna Aminta Lo kon ñu boole ci Cheikh Moustapha al Karim kon mbokk yi jëf yi rafet na rëy na ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di leen ci sant Cheikh Ousmane yaag njaboot gi nga àndal sëriñ bi nee na mi ngi lay yóbbante di lay yónni ci sëriñ bi ngir nga jottalil ko de ko mboolem moom ak ñi bokk ci kër Cheikh Moustapha al Karim sant nañ leen fukk cant tàmbulee waaye amut fu muy war a yem kon sant nañ leen bu baax a baax gërëm nañ leen xaj na nag nii mbooloo mi demee suñu yéene bu fekkonte ne yaatu ga nga xam ne moom la waroon yëgin wi yaatoo noonu ci biñ ci laataan agsi ci bis bi jàpp naa ne kon kër borom saam kenn du fa des ndax xam nañu wàccuwaay bi nga xam ne moom la Cheikh Moustapha am ci kër gi xamit yéen yi ngeen def ni mu toll ci ñun kon sëñ bi sant na leen njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu borom saam gépp sant nañ leen ñoo ngi ñaan ci kàttanu yàlla sa borom yàlla na yàlla yàggal lii ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñi nga xam ne yéen yore initiative ba def ko yàlla na leen yàlla sa borom taxawu ngeen jot ngërëmul yàlla ak yonent bi jot ngërëmul Cheikh Moustapha al Karim jërë ngeen jëf wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi balaaxu sunu kilifa yi fi nekk ci jataay bu yàgg bi di sant ak rafetlu bu baax wuysu gi ngeen ñëw wuysu ko ci guddi gi xanaa di leen jotti rekk na kàddu gi tey maa ngi koy wax ci ndigalul Serigne Moustapha mi nga xam ne moo jiite woon commission culturelle bi mu sagale na ko ndax war may murit ñu leen di jottali cantuk sëriñ bi di leen jottali cantuk njaboot gi ak bokki taalib yi fi aju yépp da leen xamel ne lii da ngeen a baax rek wuy seenu nii ngeen ñëwee ak it boroom guddi gi am maqaama ak darajaat yoo nga xamante ne xëy na ñun ñëpp lott nañ ci mën koo xayma moo tax ngeen ñëwee nii loolu rek lay firnde waaye li ñu ci jubloon rek mooy ngeen jàngal nu mooy kan ndax ñëpp kenn na teb lu ne kuñ war a xam la kenn na teb lu ne ku yoon wi war di wane la ku yoon wi war di jàngale la ñu fas yéene koo yaatal xam nit ne kuy tàmbali da nga war a tàmbalee ci tàmbalikukaay ba kenn gënu koo jege sëriñ bi ci li ci ñëpp doonoon la ci doonoon magi sëriñ bi bu wér féete ko fa sëriñ bi joxoon ko cër boobu waaye mu doonoon a taalibe sëriñ bi li ñëpp am ci sëriñ bi ci pas-pas mu am ko ci kon bu ñuy tàmbali ci dox bu mel noonu bu ñu tàmbaliwut foofu kon ci ñun ñii la mu mel ne ñun nag sunu yitte dëgg bokk na ci yaatal ak jokkale bokk gi ci yàlla rek a tax ak sëriñ bi nga xamante ne moo nu fi boole loola it nii ñu ko mbokk yi jiitu waxe bëgguñu ci teg kenn coono ndax dee njariñ di njariñul ñëpp te bëgguñu ci lenn nit luy diis ndax xam-xam bi lañu soxla xam-xam bi bu ñu ko soxlaay dañ koo fas yéene jàpp ca jariñoo ko waaye doonut lu nga xamante ne dañu bëgg indi fi mbooloo mu dul jeex rëg-rëg ji bari suñ fu jógee du am benn jeexital loolu taxuñu woon a jóg moo taxit jataay bi demee nii mu demee ñu bëgg mu doon am njàngat
doon lu nga xamante ne suñu fi jógee kenn ku nekk la nga fay xamee ci loo xamutoon nga mën koo bind ci say bindukaay walla nga am foo ko denc foo nga xam ne xam-xam bu bees la ndax man xamee naa fi lu bari lu ma xamutoon lu ma yitte woon a xam ceet yàlla def na ci jataay bii la ko yàlla dogale ci yàlla sax mënoon naa def duma ko xam bu dul woon jataay loola jaraloon na ma dem fu ne pour xam ko yokkit na ma ci sama diggante ak kilifa gu màgg googu ceet xam naa ñun ñëpp foofu la ñu yóbbu kon mu mel ne yéen a baax di sant waaye ñun ñi ñoo war a sant ndax lenn sëriñ bi xeebuut fenn jëlle naa ku mu bokk ak ni mu bokkee ak moom waaye kenn ko sëriñ bi defar ko xeebu amul ñun nag fii ci pas-pas boobu lañu sëriñ bi teg loolu lañu digal mu wax ne mi ngi leen di sant bu baax ndax xamoon na ne bu leen woo sax dangeen ko wusi waaye nag wooteb gone yi toll ne ñun di sàkk lu baax rek jaare ko ci turam tax ngeen ñëwee ñi ngeen ñëw it lu rëy la ci ñun waaye lu rëy la ci moom de xam na rek ne ñi ngi di leen ñaanal ci barkeb sëriñ bii ñu fi dajale ñu tudde ko guddi gii di sëriñ Maam Moor di ci darajaam ci ak baaxam ci kàttanu ak sëriñ bi yéene ju ñu am ngir jokkale bokk gi mu di ak yokk gu sax dàkk ci yoon wi mu yaatu ci ñëpp ci lislaam bi ba fépp lépp lu ci njariñ ñun ñëpp ñu jariñoo di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ñaanal sëriñ bi sunu kilifa gi mu yàgg fi ñaanal njaboot gi yàlla saxal fi jàmm ndax liggéey sëriñ Tuubaa rek mooy li ñu nam jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah kama jahadu man jara bisa kaforo ala jumlatil asabil wa nabiyim kama jahadu man jara bisa kaforo maka ala jumlatil asabil wa kama jahadu man jara bisa kaforo ala jumlatil asabil wa nabiyim jahadu kama jahadu man jara bisa kaforo kama jahadu man jara bisa kaforo ma jahadu kama jahadu man jara bisa kaforo kama jahadu man jara bisa kaforo ma jahadu kama jahadu man jara bisa kaforo kama jahadu man jara bisa kaforo kama jahadu kama jahadu man jara bisa kaforo kama jahadu kama jahadu